asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokk Sénégal mbokk àdduna rawat na yéen ñi nga xam ne yéenay siifu seen YouTube di Touba Mboul ak Sakku Ngërëm ñu ngi fii nii ci Laylatul Qadr Touba Mboul ñu ngi ci waañu tey comme ni ñu leen ko waxee woon rek ñu ngi leen toppal Laylatul Qadr gi dem nañ fi nga xamante ni fi la ñuy defaree ndogu yu muy bisaab beeg ñoom seen ñu ngi fii ci waañu ñëw fas yéene dajeeg ñi nga xam ne ñooy jëriñu waañu muy fi Mountakha Sène ak Baye Fall bi muy sëñ Abibou Fall. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh maa ngi nuyu bokk taalibe yëpp di jiital ci nuyu alxalifatul aam li tariqa bi Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér te ñaan Cheikh Mouhamadou Bachirou mi moom Serigne Habibou mu yàgg fi lool te ànd ak wér tey siyaare waa daayira bi yëpp daayira de Sabilul Huda siyaare bokki taalibe yëpp ak bokki ñoo bokk ci waañ wi di jël Serigne Habibou Fall mi dëkk ba Touba di rafetlu Laylatul Qadr gi macha allah am nañ ci mbégte bu baax gis nañ ci ak yokkute it bu baax a baax ndax gis nañ saa buñ ci ñëwee ren bañ ko fekk waatee dañ ciy gisal ak yokkute bu wér-wér da loolu ñu di ko sant Serigne bi di ko sant Serigne Bassirou Serigne Habibou muy suñu jëwriñ ci daara ji di sant suñu mbokki soxna yi nga xam ne ñoom lañ àndal ci waañ wi di ci rafetlu seen teewaay bu baax a baax a baax ak seen pëstef ñun gis nañ ci seen teewaay bu baax seen yitte ak seen pëstef ak seen man-man lépp ñu ngi ko ci gis di sant bokk taalib yi ma àndal ci waañ bi yëpp ko ci mën a Serigne Abibou Fall mi ak Serigne Ibrahima Ndiaye ak Abdou Loum ak ñi ma àndal ci waañ bi xëy na war naa ku lim juum waaye daal kàddu cant la sant nañu bu baax a baax daal jërëjëf waaw baax na kon ñu liñ ci rek ñu sànniwaat ci kàddu yoo xam ne ñu ngi ciy doole Serigne Abibou Fall Touba mu yokk ci ay kàddu it moom mi xam ne mi ngi jóge bi Touba mooy suñ jëwriñ la suñ desu jëwriñ nit kon ñu ngi ko joxe moom mu sànni ci ay kàddu incha allah rabbi asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuh ñu ngi nuyu mbokki Touba Mboul di jiital suñu nuyoo bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mu fi rek toogay borom Touba di ko ñaan suñu borom doole ko kattan ak ko wér te yàggal ko fi lool ba naa li mu naan ko liggéeyal ko maam bi tedd borom Touba mu yëggal ànd ak mboolem taalibe yëpp di nuyu mbooleem jëriñu ci biir daara ji di ñaan sëñ Bass Mbacké sëñ Habibou Mbacké mi nga xam ne moo nekk ci Touba Mboul kay gi nekkal suñu yëpp ak suñu Mountakha di ñaan suñu borom doole ko kattan ak ko wér te yàggal ko fi lool ba yéene ji mu am ci daara ji ngir liggéeyal ko maam jax borom Touba yéene jooju na ko yëggale ba ànd ak mboolem taalibe yëpp wax dëgg yàlla kontaan nañ lool di rafetlu Laylatul Qadr ni mu taxi te xam ne yàgg nañ kaa def ati kon nag yaakaar naa at mu ñëw day dàq morom ja kon nag ñoo ñaan ci barke borom at mu mos a ñëw mu dàq moom mais di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi fi daara ji jëwriñ yëpp boobu ñu kenn boobu ñu ñenn biir réew mi ak bitim réew ñu ngi woo ñëpp di leen tàllal loxo di ko defee fii ci Touba Mboul di ko fi dundalee ndax xam nañ ko fi def yàgg na lool di nuyu suñu jëwriñ ji ñu fi fekk ñu tax seen nga xam ne yàgg nañ ko fi fekk ay at ñu ko fi fekk bañ ko dee ànd na yàgg na lool te nu rafet lañ koy àndee ak mbokk soxna ki su ma la yaay njóoba ak yaay ci bëggee ak ñëpp ñu yàgg nañ ko ànd moom kon nag ñoo ngi ñaan ànd bi daal yàlla ak suñu Touba saxal te yàgg fi lool di ñaanal mboolem taalibe borom Touba yëpp yàlla ñëpp am jàmm te yàlla ñëpp mucc yàlla nañ wér barke borom Touba ci bi nga xam ne mooy fii di Touba Mboul kayal suñu Abdoulaye Ndiaye jiite ko mu nekk site bi am solo lool yaakaar naa bu ngeen jokkoo moom suñu morom di ngeen am site bi kon nag ñoo ngi ñaan ko ñëpp taaxir di ko bàyyi xel te bis bi guddi si amal na lu bëree bëri kon nag nga xam ne site bi am na solo lool ñaanaka mi ngi dox lu bëree bëri te yaakaar naa fa mu yegg bëri na kon nag ñoo ngi ñaan mboolem murid borom Touba bi fa mu waaye man nekk nga koy bàyyi xel te di ko diglu te xam ne maam ay njëriñ dong lañ ciy dugal kon nag ñu ngi sant ñëpp di bàyyi xel ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah daayira Sabilul Huda bu Touba Mboul ñoo ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di amati kontaante ak mbégte ak sant bu baax a baax bi ñu yàlla fekk loo Laylatul Qadr googu ren gi nuyoo bi nag ñu ciy jiital Serigne Bassirou Mbacké Bassirou Habibou di ko sant bu baax a baax di ci teg suñu jawriñ sëñ Mahdi bu loolu weesoo ñun ñi nga xamante ne nii ñoo yor lu jëm ci wàllu café gi ñooy ñëwaat di gën a feddali sunu laxasaay di am contentement bu mag a mag ci bés bi rawatina nag bi nga xamante ne nii sëñ Bassirou ci boppam moo ñu joxi kàddu ngir ñu soññewaat ko ba gën koo mën a yaatal lool. ren nag xam nañ ci tawfeex bu baax a baax ndax ren mbir mi gën naa yemb
wax dëgg yàlla gën naa tege ci yoon gën naa organisé wu loolu nag dañ ciy sant Serigne Bassirou mi nga xam ne fekkoon nañu ñuy def lu baax waaye daa dikk gën ñu koo dollil gën ñoo teg ci yoon ban mën a organisé wu ci biir loolu tey ñuy sant suñu mbokki dongo yi nga xam ne nii ñoom ñoo jiitu woon ci daara ji yàlla dogal ñoom ñu wàcc ak seeni rak tey jii ñu ñëwaat teew ànd ak seeni soxna ak seeni rak nga xam ne fàtte woon dëkk bi jox nañ ko cër tey laylatul xadar gi bu baax a baax ñoom kenn jiitu leen ci cant gi ñu leen ciy sant bu baax di leen gërëm bu baax a baax ndax ñoom bu leen neexoon laylatul xadar foo ko defee baax na bu leen neexoon ñu defee ko Touba wala fu ñu dëkk waaye ban xamee ne fii leen ñëwoon doon fi sàkku see lu baax amee fi lu baax ñëwaat dellusiwaat fi di fi wut si lu baax ànd ko waa dëkk bi loolu tawfeex sëriñ bi la seen tawfeex dong la te sëriñ bi noonu la ko waxee woon dana def si ko fii nii Touba Mboul ak yokkuteg tay la ak ëllëg saayir ak baatin noonu la ma ko waxee woon bi ma koy soññeeloo moo taxit laabiré woon naa ko képp koo xam ne nii rek yàlla dogaloon na ma xam ko waaye ma yoroon sa numéro téléphone wala groupe WhatsApp bu ma bokk noonu laa ko soññee woon kon nag tey duñ mën a defaat lenn lu dul gën a soññi suñu bopp soññaat mbokki taalibe yi yëpp gën a góorgóorlu gën a feddali laxasaay yi continuer nag di baalu àq liggéey bi ñëpp ndax liggéey bi ku ne xam na ne liggéeyu koor la te metti na lool tar na lool waaye koo ci gis rek moom ci jëm boppam bu sañoon day doon juróomi nit yoo xam ne nii moom mooy engagé boppam liggéey bi ngir engagement bu mu am ci liggéey bi ak contentement bu mu am ci liggéey bi di sant mbokki Touba Mboul yi tey ñi nga xam ne nii ñoom ñoo dëkk ci li nga xam ne nii ñoo wër Touba Mboul commune nga xam ne ci ginnaaw dëkk bi li ñuy wax ANRC ñoom ñëpp dañ bàyyi li nga xam ne nii moom lañ jàpp ñëw def see ko fii ànd ko ak ñun loolu tey ñu ngi leen ci sant bu baax di leen gërëm di soññ tey suñu bopp ginnaaw bi ñu soññee mbokki donge yi nga xam ne nii ñoo fi nekkoon te ñëwaat ànd si ko ak ñun di soññaat suñu bopp di soññaat mbokki donge yi nga xam ne nii ñoo fi nekk te wàcc gun ñu xam ne liggéey bi moom mi ngi noonu ñu gën a góorgóorlu rek te xam ne lépp ak defaru tey ak ëllëg rek la loolu dong lañu sëñ bi bëggal bu loolu jàllee ñuy sant ñi nga xam ne nii yéen a ñu dalal mbokk Touba Mboul yi nga xam ne nii yéen a ngi def liggéey bu am solo ci wàllu YouTube ak lu mel noonu ñuy ñaan tayit gaa yi abonné bu baax a baax ndax liggéey bi ngeen di def am na solo bu baax ñuy sant ñëpp di gërëm ñëpp di baalu ak ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah sëñ bi Mbeng nga xam naa moom la ñuy jox kàddu gi rek comme ni ma ko waxee woon léegi moom dafa bokkoon ci mbokki dong yi nga xam ne ñoo jiitu woon ci daara ji ba yàlla dogal at mu jot mu di ko ñëw di ko def si ba ni mu amee soxna di ànd ak ay soxnaam ak soxna yi rakkam di ko ñëw di ko def si fii boole kooku am ci posté bu baax a baax wax dëgg yàlla comme ñoom Mouride Diané ñi nga xam ne ni ñoom ñëpp noonu lañ koy doxalee kon ñu jox suñu Abib rek mu doole ci ay kàddu bisimilah suñu Abib. bisimilah daanaka liñ fa waroon wax lépp suñu Mbàkke wax na ko kon dañuy sant rek di sant ñëpp di soññiwaat ñëpp wax ji moom daanaka dañ koo xóot a mënee moo tax waaye sant nañ bu baax de moom di am mbégte di am kontaan bu baax ci ñëw gi ñu fi ñëw di fi teewaat di fi fekkwaat suñu jëwriñ ñi nga xam ne fi lañ leen bàyyi woon fi lañ leen fekkoon bi ñu nekk tout tànk daan fi jàngee ñu taxawu yu rafet waaw te ñu sonal leen loolu lool di leen baalu àq bu baax waaw di jégalu bu baax nag di sant bu wér a wér nag di am kontaan bu baax ci ñëw gi ñu fi ñëw nii di soññiwaat suñu gars yi waa Touba yi ñëpp ñu gën a fonk laylatul xadar gi comme ni ko sëñ bi fonkee ak ni mu koy wootee ñu soññiwaat ñëpp ñu fonk ko bu baax di sant bu baax daal di sant ñëpp di gërëm ñëpp daanaka wax ji nag dañu koy jégal dañ ci ko mën a wut baax di sant Sakku Ngërëm TV seen liggéey rafet na lool waaw di leen ñaan yàlla may leen ngërëm lu sell barke Seydina Muhammad yëpp Touba Mboul lañ ko amee ñun ba ñun yëpp man ñoom laay sant ndax Touba Mboul man moo ma def nii waaw ba mu fi ñëw daanaka lu sànq laa woon lu ndaw su ma melee nii Touba Mboul a tax damay sant ñëpp di sant lu tax Touba Mboul rek dama koy sant salaam فقلب أهل الكهف شاهد اللسان حين غدا عن غيرهم منتكسا فسيروا بسيرهم قلورنا فحوصنا الصفر به تبينا فدرعوا في رداك يا جليل وفي رضا الماء وكل يا وكيل لا صناع لم يكن مدح النبي إذ لم يكن لغيره ممن خبير
لأن بلبي الذي قد أبلغ ولم يدم مدح النبي المنتقى